خسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا زال الذي خسنوا ما شانا ما سنوا إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Silo Mota TV. قنبت إلى الباخل الذي آل للملا بمره الذي مده نور كل جملا قنبت إلى الباخل الذي آل للملا بمره الذي مده نور كل جملا siyaare di leen baalu xaq tey ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal du ndokkeel jullit ñi ci weeru tedd wu mag wi nu génn di ñaan suñu borom nangul nu te fëlal nu te làqal nit fu yàq yëggut sunu ngi jaamu yiñ ci jaamu yépp muy taxaw guddi yi jàng alxuraan ak tudd yàlla lépp luñ ci def ci aw yiw ak i berne yàlla na ko suñu borom nangul te fëlal nu ko te làqal nu ko fu yàq yëggut di siyaare ak ndokkeel ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko lool naalam ak i sémbu yu rëy yi muy liggéeyal sëriñ bi lépp suñu borom may ko kàttan ak tawféex ak wér ak tal ak fekkee ba mu jëf ci lu kaw njortam te ñu ànd ko ak moom di ndokkeel mbooleem kilifa yi diine ci réew mi yépp di ndokkeel jullit ñëpp di ñaan réew mi suñu borom yokk fi jàmm yokk fi tawféex te yokk fi sutura adduna bi it suñu borom dolli fi jàmm ay fu muy mën di tàkke rek suñu borom mi nga xamante ni dara tëw ko mu def ci tawfeex ak jàmm aw aykat lu mu la sori del ñaan suñu borom fay ko ñu dénkante ñaari baat rek mooy muñ mooy sant gannaaw bañ tuubalee suñu borom yaara no war ci suñu mbir suñu diggante ak suñu borom ak suñu diggante ak suñuy moroom suñu diggante ak suñu borom nañ ci góorgóorlu bu baax te farlu ci bu baax ci wéetal ko ca nangu koo jaamu te wattandi ko koo may te di ko tuubal suñuy rëcc suñ digganteeg suñuy moroom jullit bu xëy na yër xolam ba xam yéenewu ci benn mbokk jullitam ab safaan ne nemmeeku kàddoom it ba xam jëmalewu ci benn mbokk jullitam ab safaan ne nemmeeku ay cëram it ba xam jëmalewu ci benn mbokk jullitam ab safaan te lépp lu mën ci jariñ bindeef yàlla yi mu di ko def te bañ leen a lor te lor yooyu jóge ci ñoom jëm ci moom it lépp lu mu ca mën a muñ mu di ko muñ nu fonk jaamu yàlla fonk liggéey fonk wayjur yi tayar njaboot gi ci diiney lislaam te toqi leen ci te yàlla rek a tax di jéggale ak jëllale di wattandi ko ak tooñ te di ko jéggale te yàlla rek a tax di fàttaliku ëllëg te di ko bàyyi xel bu baax kenn ku nekk ci ñun mi ngi jëm ci dox ci gental adduna te dootu fi dëkkeeti mukk fooy jaar di jàll te fa nga jëm fa ngay sax jiitale liy des ci liy jeex adduna lépp dañ koy romb te lépp it day jeex kon fu waay nekk nay rafetal digganteem ak boromam di rafetal digganteem ak moromam yàlla na nu suñu borom defal mujj gu rafet yàlla na nu suñu borom defal mujj gu rafet yàlla na nu suñu borom defal mujj gu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi sant nag bokk yëpp ci taxawaay bi ci liggéey bi ci kër Serigne Touba gi ak ci jumaa ji
di wax sëñ Ngañ mu jottali nu ko ñëpp ak ñi ko séqal yëpp ak imaam yi yëpp di ñaanal ñi nga xamante ni ñëpp it bàyyikoo nañ fi suñu borom jéggal leen te yërëm leen te xaaral leen aljana ñun ñi fi deseen it suñu borom yàggal nu te wéral nu te yàgg leen a ñaanal te suñu borom di leen jotale ci ñaan yi ñu wéradi yi ñëpp yàlla teggi wéradi yi te teggal leen ak wér ak jàmm ak sutura su sax dàkk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sulomota TV.